asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu jërëjëf mbokku téléspectateur ak téléspectatrice bu Wataniya bu émission xeltu ci 153e numéro am 153e numéro nag ñu am jataay la comme ni ñu koy defee jataay des fois ñu def jataay woo ay nit ñu toog waxtaan ak ñoom tey nag xeltu dafa am beneen xar kanam bi mooy invité ay ndaw ndaxte en général dañu koy maanaam revendiquer à chaque fois di wax ni Babacar di invité ndaw yi c'est vrai je pense bien que ne 5e saison bi ndaw ñi moom dootuñu wax mukk ni kenn boolewu leen ci li nga xam ni moom mooy xeltu loolu nag da ngay waral rek ni importance bi nga xam ne émission bi am na ko yaakaar bi nga xam ne askan wi tamit am nañ ko ndax xeltu damay wax ni émission bi émission wolof la waaye tey su ngeen xoolee tey ji doxalin bi amul benn xeet boo xam ne mi ngi dund ci biir Mauritanie te xeltu dalulu la moo xam naar bu xees bi la moo xam naar bu ñuul bi la moo xam tukuleur bi la moo xam pël bi la moo xam ki nga xam ne moom mooy tukuleur bi la séeréer si amul kenn koo xam ne invité wul la fii ci biir plateau bi nga xam ne mooy plateau xeltu alors de telle sorte que loolu moo waral tax tey ñu invité ay ndaw yu am solo nag ci biir réew mi parce que damay wax ne à chaque fois si seen ay morom suñu leen xoolee ñoo ngi doxal ci leneen ak di def ci leneen waaye ñoom alhamdulilah rabbil alamin ba nga xamee ni xale lañu waaye am nañu beneen vision ak beneen taxawaay ku si jëkk kii mooy njiitu association boobu nga xam ne moom lañu dalal tey jii di AP Fass ñu koy wax Amadou Tall nag Amatal lañ ko gën xamee defe naa ne su ñu waxee Amatal ndawu 6e ndawu Nouakchott yëpp daanu xam ni moom lañu invité moom mooy président AP Fass Amadou ñu bàyyi la nga nuyoo ko mbokku téléspectateurs yi ñu soogaam di nag jox sunu beneen invité bi ñu soogaam di soobu ci biir waxtaan bi. asalaamaaleykum maa ngi nuyu képp ki nga xamante ni yaa ngi jàkkaarloo si sa télé di seetaan Wataniya TV maa ngi leen di nuyu si tur asalaamaaleykum. voilà Amatal kon mooy président AP Fass Amadou mën nga yow ñooy jàkkaarloo du caméra bi voilà donc ñu ñëw ci Aminatou Mohamed Sidi yow yaay jiite lépp loo xam ni jëm na ci wàllu jigéen ñi suñu waxee jigéen ñi nag dafay ëmb lu bare xale yu tuuti yaa ngi ci mag ñaa ngi ci parce que sensibilisation du mag koy def du xale koy def am maanaam disposition yi rek mën nga ko def ñu bàyyi la nga nuyoo ak mbokk téléspectateur. salaamaaleykum maa ngi leen di nuyu téléspectateurs yi nga xam ne ñoom lay seetaan Wataniya yëpp di ñaan yàlla ñu commencé si bismillahi rahmaani rahim jeexal ko si alhamdulilah rabbil alamin voilà donc mbokk yi loolu moom mooy sunu ñaari invité ji gis ngeen seen ak jëmm ay xale lañu waaye lu tax ñu invité leen daa ngeen ko xam ci biir émission bi tey nag maanaam émission spéciale la moo waral tax sax téléphone bi dama koy ubbi suñu dawalee ñaar fukki minutes ak juróom daanu ubbi téléphone bi bokk ko ak mbokku téléspectateurs yi ñoom tamit ñu wax lan lañu xam ak lan lañu xalaat ci ndaw yi nga xam ne tey jii jóg nañu pour jàppale seen réew li ñu yëngatu nag mooy li nga xam ne mooy ndóol suñu ko waxee mooy pauvreté loolu la ñuy yëngatu ñoom lu ñuy yëngatu mooy violence faite aux femmes maanaam xoqatal ak maanaam métital bi nga xam ne ñoo ngi koy def ak jigéen ñi lu ñuy yëngatu mooy maanaam ñi nga xam ne moom mooy yalwaan mu metti bi nga xam ne xale yi tey ñoo ngi koy def ak xale yi liggéey bi nga xam ne ñoo ngi koy liggéeyloo xale yu tuuti ay tout tànk yoo xam ne ay 8 ans 9 ans seen ay waajur di leen yónni sax di leen wax ne dem leen ngeen wutal ma ay ferraille dem leen ngeen wutal ma nangam ñu si gis ay image daanu am ay image yoo xam ne daan ci commentaire si kanam mu doon loo xam ne lu doy waar la ñu war ko waxtaane ak sunu ay invité alors Amadou d'abord AP Fass su ñu waxee AP Fass da nga duñu après foofu AP Fass mooy expliquer lan la undu moo AP Fass. moo AP Fass muy undu lu ñuy wax association pour la protection de l'enfance de la femme et de l'action sociale. xam naa nag sama wolof xóotul noonu mais mën nga yow tekki ko nii nii. donc dañoo xool ni tey ñun en tant que des jeunes. mën nañu protéger les femmes aussi en même temps ñu protéger xale yi. donc aussi ñu xool ñi nga xam ne dañoo ndóol ñu jëm leen jàppale mooy geste humanitaire yi ñuy def mooy action sociale bi. donc en global loolu mooy AP Fass. loolu mooy AP Fass alors ngeen door association bi ban at ci yan at ngeen ko commencé. waaw idée bi ñu ngi ko amoon depuis 2016 alhamdulilah rabbil alamin mooy fi ma doon defee formation man ak ñeneen. ki si gën a ràññeeku muy Sati Diba donc on a commencé ensemble ñun ñëpp ñoo commencé ndawoon mais à la fin am na ñu commencé bàyyi. donc AP Fass mu ngi ñëwaat au niveau de Mina en 2016. donc 2016 mais pour AP Fass bi mu ngi commencé
le 25 février 2017. Le 25 février 2017. mooy tour APEFAS bi si la doog a commencé. waaw si la soog commencé si la ñu commencé nag jël engagement wu xale yi wutal leen béréb yi ñu fay ñëw di jàng. voilà kon fu mu toll fii nii da ngeen am béréb yoo xam ne da ngeen ko taxawal pour xale yi di ci jàng. waaw tey alhamdulilah ñun suñu inscription bu ñu defoon bi amoon nañu 150 xale bu ñuy soog a door ci ak tour APEFAS bi. bu ñu xoolee amoon na benn espace bi nga xamante ni nit ñi dañ fa commencé woon di tuur ay mbalit ak lu nekk bërëb bu baax la bu nga xamante bërëb boobu méritul woon loolu donc à la fin ñu wax ak boromam ñu ngi koy nuyu de passage muy Mamadou Sakho bu ma ko waxee mbir mi si li ñu bëggee mënuma man li def may neex sama place ngeen jël di ko jàng di fa yar ay xale loolu lu ma yitteel la donc moo ñu àll bërëb bi ba tey alhamdulilah ça fait 1 an ñu tegu ñëw si bërëb. ñaata ndongal daara ñaata xale ñoo fa nekk. ñun xale yi ñu jotoon inscrire juste si ñu ñu bind ñun 100 xale la mais alhamdulilah rabbil alamin chaque jour bu ñu xoolee dañuy fekk xale dañuy gën a yokku macha allah. donc ñu ngi si 150 xale yi nga xamante dañuy fi ñëw dafa bénéficier wu des cours gratuits. lan lañ fay jàng au juste. waaw xale ñu ngi fay jàng alquran ñu ngi fay jàng arabe ñu ngi fay jàng français ñu ngi fay jàng anglais. donc aussi ñu ngi leen jox cours de sensibilisation nan la xale war a comporter ci biir këram ci mbedd ci demee école donc xale nekkul rek kër ga école ba dafa am yeneen ak yeneen yëpp xale fan la koy jàngee ci mbedd mi la koy jàngee ci ay xaritam la koy jàng mooy entourage bi donc dañuy am cours bu ñuy def cours de sensibilisation donc dañ leen di jàngal lu ñuy dessiner donc ça day tax xale yi ñu nekk responsable teel donc loolu yëpp xale yi macha allah dañ leen fay jox cours yooyu dañ fay jàng. nan ngeen di gérer APEFAS boobu. est-ce que parce que soo ma waxee 150 enfants. kooku c'est énorme. alors tey jii kan moo nekk seen gannaaw ku leen di jàppale financièrement parce que suñu waxee APEFAS wax 150 enfants ngeen leen di jàngal. di leen jàngal français di leen jàngal anglais di leen jàngal arabe di leen jàngal li nga xam ne moom mooy téere yàlla bi daal Alxuraanul Karim ça veut dire que donc am na ku nekk seen gannaaw. ñu leen di jàppale. alhamdulilah rabbil alamin ki nekk suñu gannaaw Allah subhanahu wa taala moo nekk suñu gannaaw parce que depuis bu ñu dooree ba léegi alhamdulilah kenn musul ñëw jox ñu wala dimbale ñu wala kenn musuñu wax def leen idée wala def leen projet bi man dinaa leen appel dinaa leen pousser lépp lu ñu fay def muy mel ni man muy mel ni ñoom ñi ma nekkal foofu membre yi ma nekkal foofu ñun kese alhamdulilah rabbil alamin ginnaaw yàlla ak yonent bi ak suñu ay ñaanu waajur amul benn nit bi nga xamante ni moo nekk suñu ginnaaw di ñu pousser wala di ñu defal dara. est-ce que dem ngeen wuti ndimbal yooyu parce que defe naa ne association bu toll na APEFAS ak li nga wax fii yëpp jar na ñu accompagner ko est-ce que seeti ngeen kilifa yi ngeen xam ne war ngeen ko seeti pour ñu jàppale leen ci loolu. waaw alhamdulilah dem nañ ba gis ak président de la république moom si boppam bu mu gis APEFAS daf ko yéem trop parce que dafa ne musul xam ni lu mel ni am na si dëkk bi. donc am na ku mu ñu boole woon ñu ñëw bureau kooku premier jour bi deuxième fois bu suñu rencontre ak kooku ñu tëj ñu porte yi donc ñoo ngi continuer ñun di président moo tax ñu liggéey du président moo tax ñu def lu ñuy def suñu mbëggeel ci dëkk bi moo tax ñu def lu ñuy def. mais gisanteeg président de la République dafa yombul. parce que ñu ko bëgg gis tey jii ci Mauritanie bari nanu donc su ngeen amee opportunité am chance su ngeen gisanteeg moom mu boole leen ak nit kooku doxul ak deful li mu war def tëjal na leen seen buntu est-ce que tey du woon yoon ngeen defaat yeneen jéegu pour gisanteewaat ak njiitu réew mi pour que wax ni li nga santaane woon ak li nga digle woon pour ñu def ko defal lu nu ko. waaw loolu def nañ ko parce que def nañ ay audience yi nga xamante pour dañ ko bëgg a gis mais kenn du la wax Mauritanie nu muy doxee ak nu muy demee souvent il faut nga am branlo wala nga occasion buñ ko gisee woon il faut occasion yooyu mun a amaat ndax ñu mun ko gisaat mooy lan dafa ñëwoon président lu mu mun timel bu fekkee def na éliminer lu baax wala defu fa lu baax wala bu fekkee def na si dëkk bi lu baax wala defu ko ñun en tant que jeune bu ñu amee gan bu toll ni président dañ koy dem teeru bu nekkul dara ak dara parce que sunu président la donc ñu dem teeru ko mu gis ñu mu ni ñu man vraiment dama bëggoon am ak yéen rencontre jour boobu mu gisante ak Hamadi Sarr alhamdulilah Hamadi aussi lu mu ko njëkk a souligné mooy éclairage public ci Elmina donc même pas une semaine même bu fekkoon moom dafa amoon programme boobu même pas une semaine gis nañ daal éclairage public ñu ngi koy commencé installé une semaine. après kon yéen gis ngeen seen bopp ci moom lu muy liggéey. am na lu ñu gis si suñu bopp am na lu ñu gisul suñu bopp mais lu gën a bari lu ñu gisul moo gën a bari que lu ñu gis li li ngeen gisul daal moo ëpp. waaw lu ñu gisul li moo ëpp. parce que Elmina suñ ko waxee tudd agression suñ ko waxee tudd viol suñ ko waxee tudd pauvreté suñ ko waxee tudd ñaawteef bu nekk suñu waxee rek ñu ne quartier périphérique rawatina Elmina moom c'est duñ koy wax à chaque fois dama koy répéter à chaque fois c'est au sommet. man fa laa juddu fa laa yaroo fa laa màggee xam naa li nga xam ni moom moo nekk ci biir Elmina. waaw xam nga Olof Ndiaye day wax
ku sa wujju di silmu doo gaaw a set parce que ñun tamit lu ñuy wax si ñun def nekkul si ñun maanaam tur bu ñu may Elmina bi c'est vrai Elmina am na yooyu yëpp waaye tamit Elmina am na aujourd'hui ay référence parce que man yow déjà référence que si ñun Elmina nga jógee taxul nga bon ñun Elmina lañ jógee jël nañu yoon bu baax donc maanaam tey ku gis monsieur Babacar Naam mu jóge Elmina war na xam ni ñi mel ni moom tamit daañu génn Elmina donc loolu na nit ñi war a bàyyi xel que par rapport ñi dëkk Elmina ay bandi lañu ñun ñu ngi koy xeex alhamdulilah tey ñun Elmina lañ jógee et seen tànk yéen la ñu gis comment ngeen def ba réussir génn Elmina te yéen ngi liggéey si tali yu gën a mag ci Mauritanie donc ñun tamit noonu la ñuy def si seen tànk yooyu la ñuy jaar incha allah ba yàlla yeggal ñu foofu incha allah. très bien président daanu gën a dellu soit ci yow ci li nga xam ne juñu nga ko muy wax ju leer nañ loo xam ne lu am solo la defe naa ne tey jii ñi nga xam ne dalal naa leen mbokku téléspectateurs yi defe naa ni li mu leen waxoon tamit que defe naa ne moom ngeen di dégg si seen ay kàddu ay xale lañu waaye ay xale yoo xam ne am nañu ay vision alors Aminatou Mohamed Sidi yow yaay responsable des femmes. est-ce que tuuti woo ci nekk responsable des femmes. xale bu tuuti nekk responsable des femmes doy na waar de. bon tuuti ma si moom. xëy na am na lu ma yàlla jox rek ma bëgg ko partager ak sunu yaay yi ak ay ndaw yi nga xamante ne bi ñoo toll ni comme man donc c'est vrai nag tuuti naa si mais xam nga xel matul yenn saa yi damay gisante ak ay parents ay maam ay ñëpp ñu ñëw di ma conseiller ma ñëw di ñëw ñu may xelal daal donc loolu tamit laay dem di jottali ñeneen ñi daal moo xam ay yaay parce que xel du tuuti daal. xel du tuuti waaw la ñuy wax loolu moom c'est très important. xel du tuuti alors Aminatou. yow tey jii yow yaay ki nga xam ne yaa jiite jigéen ñi nga xam ne moo nekk ci APFAS alors est-ce que mën nga nu dellu si tuuti ci jigéen yooyu nga xam ne ñoo nekk ci biir APFAS ku ci gën a mag ñaata at la am ku ci gën a tuuti ñaata at la am pour ñu mën a def balance bi bon mën naa wax ni man maa si gën a mag j'ai 20 ans waaw bi ki gën a ndaw si ñun mu ngi am 14 ans noonu la nekkee bon bi muy soog a commencé de instant bi ay alxuraan la ñuy jàng bon suñu mbébét mooy nekk lan jàng ay alxuraan parce que si ñun la ñuy njëkkee parce que yaakaar naa bala nga digle cangaay na fekk yow nga sangu ba pare. donc yéen foofu ci biir école boobu ngeen nekk tey jii da ngeen di jàng seen bopp ñun li nga xam ne mooy alxuraanul karim ak hadis ak waxu yonent bi comme ça salaatu salaam comme ñun pour ñu ëllëg ñu jóg dem di ko jottali suñu ay waajur yi ak ñeneen parce que am na ñoo xam ne tey dina leen dis trop nu ñëw par exemple di laaj xam nga ak am na nit ñi ni ñu amee kersa di laajte est-ce que ni may jullee baax na wala dara mais su fekkee yow da nga dugg ci kër tey par exemple di leen sensibiliser teg yow mel ni comme jataayu xale yi nga woote yaay yi déjà ñu ngi toog même suñu xamul woon déjà yow yaa ngi jàngal seen ay doom ñoom dinañ ci am luñ for. mais est-ce que yaay yooyu seen bopp est-ce que des fois ngeen nekk xaleel parce que 20 ans nga am. nga nekk xale bu tuuti tey jii ñëw. bëgg jàngale diine di leen delloo seen borom est-ce que ñoom comme ni nga ko waxee duñu am complexe boobu parce que des fois aussi tamit que ñun rawatina suñu société bi ñuy dund bi loolu moo ñu xaw yàq nit ki su xamulee du dem wuti xam-xam suñu see xale tamit bu nga xam da koy delloo si ci mbir dafay wax ne kii xale bu tuuti la alors est-ce que du ngeen am ay jafe-jafe yooyu est-ce que mag ñi seen yaay yi ngeen am yi daal leen yombal liggéey boobu bon ñun moom ñu koy defee mooy genre dañuy dugg si benn kër par exemple lekk yaay bi mu ngi ñu taxaw xam nga yaay ji déjà chaque fois mu ngi toog ak ay doomam léegi ñun bu ñu ñëwee duñ wax directement yaay bi lañ jëm non ñun dañuy jël dajale xale yi mel ni comme si xale la ñuy jàngal ñu ngi nekk à côté seen yaay mu ngi nekk à côté donc day mel ni comme xale ngay jàngal mais yaay bi si yaay bi la jëm donc nga xam ne du dem directement si li nga xamante ni mooy yaay ji comme li nga wax rek mag ñi am na ñu bëri duñu bëgg ku leen comme genre xale nga ñëw di leen jàngal am nañ ci kersa boobu donc ñun ci sens boobu lañ jëmee pour jàngal leen ak yeneen bébét yoo xamante ni bi ne am nañ ko mais instant bi si wàllum diine bi lañ taxaw. alors APFAS tey jii doomu Elmina kese ñoo si nekk. waaw pour l'instant doomu Elmina yi kese ñoom ñoo si nekk. ubbiwu leen ko pour ñeneen ñoo xam ne duñu nekk ci biti suñu bëggee am tamit que tey jii adhéré association boobu parce que li ngeen fi wax tey jii wax dëgg yàlla ku leen jàppalewul rek c'est parce que bëggul lu baax loolu moom. ça je le dis haut et fort ku leen jàppalewul ci lii ngeen di dox rek dafa bëggul lu baax est-ce que tey jii jotul ngeen ubbi ko parce que 2016 2017 2018 ça fait juste aujourd'hui 2 ans ferme alors que war ngeen ko mën a ubbi yeneen gox yi ak goxaan yi ñëw bokk ci wala jël seen xalaat bu APFAS moom buntu yëpp ubbeeku na pour ñëpp nekk képp ku mënti ñëw rek lenn soxal la muy lan liggéey am mbébét bi ñu am yow nga am ko rek APFAS ubbil na la ay buntam incha allah ñëpp ñun moom loolu lañ bëgg ñëpp ñu ñëw taxawal suñu gox gi nga xam ne mooy Elmina ndax liñ ciy dégg dafa bëri violence lii ak lii lépp la ñun loolu lañ bëgg a dindi si boppam donc ubbil nañ suñu porte ñëpp buntu yëpp ubbil nañ ko ñëpp képp koo xamante ne bi ne liggéey moo la yëkkati dëgg-dëgg ubbil na la suñu ay buntu. voilà très bien madame wala mademoiselle ma responsable des femmes
femme Aminatou Mohamed. Alors du ñuy ànd nag ak sunu réalisateur le Foutanké comme ni ma koy wooyee Oumar Diop ànd ak Moussa Kane ci wàllu montage bi ànd ak le berger Mouhaj Diallo moom tamit que comme nu muy àndee ak ñun saa su nekk ci émission xeltu am na ay maanaam image yoo xam ni sélectionné nañ ko ngeen muy ay image yu doy waar no comment la ñu dem ñu ànd ak sunu réalisateur mu jox nu image yooyu su ko defee président yow ak présidente wala responsable des femmes su ko defee ñu commentaire li nga xam ne mooy image yooyu parce que c'est des images yoo xam ni def ngeen ko mu doon loo xam ni lu visible lu leer la ñu ànd ak notre réalisateur le Foutanké l'incontournable Oumar Diop mu wannu sunu image ñu dellu soit ci plateau bi. lii ay lan la. lii mooy benn xale bu ñu jàppoon dafa demoon fëri ay feeraay. donc seen kër la dañoo demoon sensibiliser famille am lii pendant inondation bi la. donc dafa mën ay famille yi nga xamante dañoo sonnoon. ñu leen di jàppale. voilà donc muy mbir yoo xam ni ay ndaw kese ñoo ci nekk. voilà. lii benn Aliou Sarr benn maire bu ñu mayoon benn somme pour nañ def ay tableau pour xale yi. donc lii ay xale yu ndaw bu ñu defee descente sur le terrain ñu fekk leen ñu ngi tour mbalit ñu ni lii c'est pas normal. donc lii aussi benn xale bi nga xamante ni dafa xiifoon mooy ki def loxo ci gémminam orange bu baaxul lañ ko fekk mu ngi lekk ci biir mbalit. donc xaw ma woon dëkk bi yegg na ci niveau boobu xale niveau xiif boobu donc orange bi moo nekk nii. subhanallah BMD Mariam Lo Baba Sarr ñoo ko gisoon. subhanallah subhanallah sama yaram ngi dawa voilà donc mu doon ay image yoo xam ne image yu doy waar la Aminatou lii xoolal kii yaram bi nu mu mel mara di tali alors depuis bi ngeen commencé affaire boobu di ko ci def ba léegi ban vision ngeen am ak ban gis-gis la sax waajuru xale yi am tey jii je pense que dem ngeen seeti leen waxtaan ak ñoom sensibiliser leen. bon d'habitude boo xoolee lu si ëpp parents yi ñoom lay def erreur parce que man damay wax que ni à chaque fois ñi sensibiliser à chaque fois loolu lañu wax. parce que léegi déjà da ngay dugg si kër léegi mu parents yi ni la ñun kat sunu li xale bi di lekk ak di naan leen gën a talka ni naan dañuy toppatoo ay xale ak yoon. alors que xale. mais ku toppatoowul xale. soxlawul ngay jur xale. loolu la mais léegi dañu nekk foo xamante ni bii dañu yegg foo xamante ni nit ñi daanaka lu ñu lekk ak lu ñu naan leen gën a talka ni toppatoo seen doom te xamul ni toppatoo doom yi yaakaar naa moo gën a ëpp solo li ñuy def. vraiment donc di gën a sensibiliser waat nit ñi rek pour ñu gën a jàppale nit ñi ci xale yi parce que yaakaar naa tey sa doom nga yar ko muy metti moo gën nga mu bàyyi ba màgg tey di la jural leneen loo xamante ne bii ne doo xam fu mu la ko kii daal. voilà je pense que Oumar mën nañu dellu si plateau bi nga afficher le numéro de téléphone su ko defee ñi nga xam ni ñoom ñoo bëgg participer ak ñun ci biir émission bi les bonnes volontés aussi ñi nga xam ne am nañu yéene pour jàppale ndaw yi parce que damay lancer appel boobu ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan képp koo xam ne am nga loo war a mën a dimbale ndaw yi nga dimbale leen te yàlla tax parce que comme ni ñu ko waxee comme ni que le président Amadou Tall waxee ñoom soxlawuñu sax di tàllal loxo kenn seen moyen bopp lu ñuy jël def ko pour jàppale ndaw ñi nga xam ne ñooy seen ndaw gox parce que xale yooyu ñoom ñooy doon avenir u réew mi ëllëg mën nañu wax ni président de la république bi nga xam ne mooy jiitee ji réew mi fi léegi 30 ans ci kanam mi ngi foofu ci xale yooyu mën nañu wax ni premier ministre bi mi ngi foofu ci xale yooyu mën nañu wax ni ministre des affaires étrangères mi ngi foofu mën nañu wax ni ki gën a rëy tey jii ci Elmina maanaam ci xale yooyu la nekk donc il faudrait que vraiment ñi mën a bàyyi xel ci li nga xam ni xale yi ñoo ngi koy def alors may lancer appel ak ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk di defaj maanaam gàcce yi di def ay mbir te di ko def ngir yàlla war a yonent bi parce que dafa mel na Amadou sunu maanaam homme yi nga xam ne ñoo nekk fii muy homme politique yi muy ñi nga xam ne ñoom la yàlla dénk dara dafa mel na seen defin ak seen maanaam geste yi nga xam ne dañ koy def njistal la parce que politiciens yi heure boo leen gisee élection moo jot ñuy soxla ñi ñëw sonal ñi te nag yéen la ñu gën a sonal nag waa Elmina la ñu gën a sonal pourquoi parce que ñuy wax ni mooy quartier bi ëpp électorat ci biir Nouakchott donc su élection jotee ñu songi ko ñëw ñi jël seen ay ñaari junne jël seen benn genn wàllu saaku ceeb jël seen benn juróomi kilo suukar jox leen après su ko defee su élection yi jeexee ñu fàttali leen élection yi jeex na dafa naa ne benn politicien bi élection yi jeexee duggul sixième voilà ci li ma yëkk ak li ma xam alors est-ce que jotul aussi tamit si sensibilisation boobu ngeen aussi am benn sensibilisation bu ngeen di def
di def ay conférence di invité ay borom xam-xam ñu ñëw toog di yee ñi nga xam ni ñoom ñooy goxu Elmina pour ñu arrêter li nga xam ni politiciens yi dañ leen koy def à chaque fois di leen ndaxte su paree ñu utiliser leen sànni leen xam nga déjà li nga wax lu am solo la parce que déjà ñun jàng nañ ci expérience parce que ñun membre association yëpp presque campagne bi jàll moo nekkoon suñu première campagne donc alhamdulilah rabbil alamin comme que ku wax association xam ni association mënul def politique mais en tant que de jeunes citoyens ku nekk si ñun est libre mu choisir candidat bu mu bëgg votel wala ku mu bëgg jàppale loolu yow la concerné pas bu association l'association est apolitique est apolitique tey ku gis tonton Babacar naa mu ngi taxaw ci benn béréb dañ naan wataniya ndekete wataniya dañuy jàppale diw alors que xamuñu relation yan ñoo nekk diggante Babacar ak monsieur X donc loolu nit ñi dañ si jugé nit ki donc nous déjà on a créé beneen slogan bu yàgg bu tudd oui pour le changement à Elmina oui pour le changement à Elmina déjà c'est en dehors d'APEFAS parce que boobu lu muy gën a joué mooy lan rôle société civile mooy sensibilisation bi muy descendre sur le terrain bi lépp li nga xamante ni day tax doomu aadama bi def devoir am pour mun a am droit am ci loolu la ñuy yëngatu donc man déjà j'ai rejeté cette candidature au niveau d'Elmina tey aussi su ma toogee fii di wax mënuma wax kenn te waxuma ki nga xamante ni toujours daf ma dooleel man bu ma demee bay wax télé wala rajo c'est grâce à lui mooy monsieur Kalidou Gueye ça fait 3 jours dégguma ko mais mu ngi ci sama xol maa ngi koy nuyu de passage donc tey lépp lu amatal mun timel alhamdulilah ginnaaw yàlla ke ne moom la donc moom déjà conseillé na ma si lu baax tey regretté wu ma ko donc loolu tamit maa ngi koy nuyu bu baax donc cette candidature yi ma rejeté pour lan parce que c'était tout parce que je me suis pas préparé même xaw ma sax est-ce que dinaa defi politique mais je suis prêt quand même à sensibiliser les gens ci domaine politique bi tey oui pour le changement Elmina lan la soxla mooy Elmina yëpp monsieur Babacar ba mu daj amul centre de santé bu mag muy hôpital. bu ñu nekk lu gënul nekk tout temps xale yu tuuti. mooy centre sixième bi fa nekk moo fa nekk dispensaire sixième. te dispensaire sixième boobu man ba may nekk tout temps laa wax xale bu tuuti. nekk école primaire école 9 di jàng. loolu laa gis mu am foofu ba léegi bâtiment ba kenn changé wu ko kenn tabaxoo ci dara. donc man loolu dafa gën a bokk si sama défi man maa ngi ñaan yàlla de. balaa may sakku ci suuf balaa may dugg ci suuf li may yóotu yàlla defal mooy lan hôpital Elmina hôpital bu gën a aussi mag ci Mauritanie mu doon Elmina parce que mënuñu am nombre de population boobu macha allah Elmina Carrefour Bamako muy Samia muy Mendes muy Darou Bert moom aussi gën a métti Darou Bert yoo xam ne amul centre de santé kuy wasin tey c'est tout à fait un problème ku fa boppam dam problème la donc tey lii su politique yoo mu nekkul politique on demande que président de la République mu defal ñu hôpital Elmina parce que il est temps que Elmina am hôpital. parce que c'est quartier la boo xam ni ñi ko mag ci biir Nouakchott dafa barewul. voilà donc je me sens pas maire bu fa mos a nekk mosul wax ci loolu député yi même chose donc man maa ngi lancé appel képp nga xamante ni bëgg nga Mauritanie dem ci kanam mais war ngeen sóoraale Elmina nu mu amee donc man ci mouvement bi ñu créé woon mooy oui pour le changement Elmina lu njëkk li hôpital la deuxième chose mooy ay toilettes publiques ci niveau Kebba parce que tey si gannaaw timis nit ñi dañuy njëkkante dem ci gannaaw kër donc maanaam lan foofu ku nekk viol mun na fa am agression mun na fa am parce que mun nañ fa sax joxe ay rendez-vous diggante góor ak jigéen loolu yëpp parce que dafa am parce que gox bi amul toilette am na sax armel bi nekk ci biir Kebba ñaari armel wu xale ñu ngi foofu ba tey amul mur bu ko clôture nit ñi dañ siy dégg seen tànk ay mbaam di jàll donc tout ça c'est des choses que vraiment nous on voulait souligner depuis tey la yàlla ñu may occasion ñu wax ko mooy troisième chose mooy lan mënuñu tool yor daara kitaab bi nga xamante ni xale yi foofu lañ daan dem jàngee foofu lañ daan dem am xam-xam te ñu soppi ko defaat ko état civil c'est def nañ ko état civil tëj nañ daara kitaab maanaam jàng mi dañ ko dammate te état civil boobu dañoo ñaan mu am benn accueil mu am ay tentes yi nga xamante ni sunu maman yi bu ñëwee dañ siy toog sunu papa yi bu ñëwee dañ siy toog parce que mënuñu gis mag bi nga xamante ni day ñëw nekk si centre de santé ba nga génn ci parce que centre bi amul toilette ngay dem si suuf ay oto ci garage am na xaj am na lu nekk loolu tamit lu ñuy métit la ñun ay bandi lañu nangu nañ ko mun nañ ko nangee noonu bu fekkee ñun loolu lañ qualifié mais bandi yooyu bu ngeen bëggee bandi yooyu changé
xam nga naari leen dans de très bonnes conditions. xam nga naari dañuy wax nit sa gërsi bellu boo waxee nit ki na bàyyi dara daf ciy def dara tey def leen des centres de formation au niveau d'Elmina au niveau du banlieue xale yi am fu ñu jàpp. pourtant centre Elmina am na fa. wala centre Makhtarou Dada boobu tur bi rek moo fa nekk donc ñun tey dañoo bëggoon centre yu mel ni am muy menuisier muy soudure muy tailleur muy coiffeur lu mu munti nekk muy coiffure lu mu munti nekk mu am au niveau d'Elmina parce que jeunesse bi vraiment bëgg nañ ko donc loolu moom. Alors je pense bien que le Foutanké Oumar Diop je pense que su fekkee ni am na ñoo xam ni ay téléspectateurs wala téléspectatrices yi nga xam ne bëgg nañu bokk ak ñun ak waxtaan wi su fekkee ne am na ñu nekk ci ligne bi nga bàyyi leen ñu dugg comme ça ñu échanger ak ñoom ñu ñaan nag képp koo xam ne dugg na rek muy wàññi téléphone ñu wàññi maanaam télé bi naka wàññi ba mu sës mu waxanteeg ñun directement ci téléphone bi su ko defee déggante bi gën a mën a yomb alors laata ñuy jël sunu premier maanaam téléspectateur du ñuy ñëw ci Aminatou dégg nga li nga xam ni moom la président wax mu nekk loo xam ne lu am solo la mbir la yoo xam ne yu doy waar la suñu waxee sixième wax fa viol yéen xale yu ndaw yi surtout da ngeen di du ñuy faral di gis ni situation boobu dafay bare trop pauvreté moom extrême la comme ni nga gis léegi xale bii di lekk ay orange yoo xam ni soo ko ci sa yaram day daw ma yaakaar ni Mauritanie eggul foofu tolluwul foofu ndekete jéggi nañu foofu ci li nga xam ne mooy pauvreté alors tey jii ban message ngay lancé au niveau des autorités de ce pays. Voilà. Bonsoir. Oui, bonsoir. Bonsoir. Oui, bonsoir. Comment allez-vous? Je vais très bien, et vous? Je te salue de passage et je salue tes invités. Vous appelez comment? Oui, c'est Abdallah. Oui, Abdallah, oui, nous vous écoutons, Abdallah. Je te remercie de toute façon, surtout que vous avez des invités très jeunes ce soir. Ouais. Et qui ont prouvé que certainement l'avenir de ce pays dépend d'eux. Tout à fait. ci doomi ndey. suñu war a xam ni am na li bëri li nga xam ne ñu ngi suñu quartier suñu dëkk ñun suñu doom yi ñoo ko war a jël en considération. Tout à fait. man gis naa la keroog nga toog ak benn invité bu jógee Rosso. oui man Rosso laa jàngee Rosso laa yaroo mais su ma jaaree Rosso léegi damay ça me fait mal. Vous avez vu l'autre jour les images choquantes hein. Mais absolument mais bu gisee quartier yi xale yi fu ñuy fo suñu doom yi fu ñuy fo mais ñun duñu war fii par exemple il y a pas une responsabilité bu la mairie war a jël si la Dieu n'a pas pris sa responsabilité. Mais on doit faire un système de volontariat dans les quartiers. Chacun nettoie les quartiers, chacun nettoie la rue, chaque groupe, le vendredi ou le samedi, nettoie sa place. Même l'école, la mosquée, là où les enfants jouent le soir. Mais le fait qu'on attend souvent que l'État fasse, ou bien l'État intervienne, alors que même les responsables de l'État ne s'occupent même pas de nous, parce que leurs enfants ne jouent pas là-bas. Parce que leurs enfants ne sont pas dans cette école. Parce que leurs enfants ne sont pas dans cet espace pour jouer. Donc, il est temps, et ça, vous le dites souvent dans vos émissions, que les jeunes doivent prendre réellement le problème de la salubrité de l'hygiène dans les villes où ils sont. Ils doivent prendre ça en considération, laisser la commune, laisser le gouverneur, laisser les préfets. Ces gens-là n'ont besoin de vous que quand ils ont besoin de vos voix. Mais l'espace où vous vivez, l'espace où vos enfants jouent, c'est vous qui devez vous en occuper en tant que jeunes. Mais Monsieur Abdallah, Monsieur Abdallah, alors c'est dommage, je voulais lui poser une question. Malheureusement, il est parti. Hein, nous le saluons de passage. Un fidèle téléspectateur de Kheltou qui nous suit régulièrement. Hein. Bon, c'est vrai qu'on n'a pas l'habitude d'ouvrir souvent les antennes sur nos émissions, mais nous le saluons de passage. Alors, dégg nga Amadou li nga xam ni moom la Abdallah wax Abdallah
defe naa ni analyser na lépp nee na ngeen bàyyi politique yeeg gouverneur ak maire ak président ak nangam te ngeen jël le destin en main yéen a ngi ci gaa mais est-ce que du message boo xam ne aussi tamit que moom la gox-goxanu réew mi yëpp war a taxaw. déjà moom lu mu wax xam nga déjà moom lu mu wax déjà alhamdulilah rabbil alamin moom mag la déjà comprendre la ñun aussi ay ndaw lañ comprendre nañ loolu ñun tey li ñuy def ginnaaw yàlla moo nekk suñu ginnaaw ak yonent ak suñu ay waajur mais tey ñun bu ñuy doog a jot dafa am ku ma waxoon na taal yéen kan moo leen yónni ngeen def lii xam kan moo leen yónni ak kan moo nekk seen ginnaaw dafa wute donc ñun tey soo ma permettre tey ñëpp ñu ngi may xool ki ñu wax wala ki ñu sant nañ def lii ñun ñëpp ñoo bokk ak moom ndey ak baay mooy baayu pël yi mooy baayu sarxul yi mooy baayu naar yi mooy baayu bambara yi mooy baayu olof yi donc maa ngi ko denc ni sama poche xam naa su ma ko waxee loolu ñu bari daañu wax non pa boobu mënul xëj si poche mais tey soo ma permettre ma génne pa bi demal génne ko mu leer donc ñun tey kii moo ñu wax nañu def li ñuy def duñ si musa nëbbatu duñ si musa taay c'est la Mauritanie moo ñu wax la Mauritanie moo ñu wax nañu def lu ñuy def te xaaruñu si kenn kii moo ñu ñor moo ñu yónni Omar Sy voilà c'est ça la Mauritanie donc la Mauritanie moo ñu yónni lu extraordinaire c'est cette image là allez-y donc lii moo ñu yónni lii moo tax ñu xar suñu ay tànk man Amatal lii moo tax ma bàyyi tous mes biens pour rester dans mon pays pour travailler et je remercie aussi parce que li ngeen gis image yi du man les membres d'APEFAS muy ñëpp mënuma citer fi tur kenn est-ce que lii mën nga ma ko may man may naa la ko te xam naa ni tamit su ma la ko may moom si boppam dina kontaan. Très bien voilà donc kii di laa koy defee pour terminer l'émission avec moom muy le drapeau de la Mauritanie un signal très fort très symbolique ce que le président de l'APEFAS a révélé que kii moo ko yónni voilà c'est ce drapeau-là qui ont motivé bon je peux dire c'est ce drapeau-là qui a motivé l'APEFAS c'est ce drapeau qui a motivé l'APEFAS pour arriver à ce point pour essayer de faire ce genre de sensibilisation accompagner les jeunes accompagner les pauvres accompagner les démunis accompagner les femmes accompagner les agressés accompagner les agresseurs parce que on dit souvent kii agressé am sax paakaam di dem ngoon su jot mu dugg ci biir àll bi pour agresser pour nga jàppale que il faut nga am fooy doxeek moom il faut nga am noo koy approcher pour nga mën ko jàppale ci loolu et je pense que c'est un signal très fort aujourd'hui celui qui vous a envoyé ki leen yónni c'est ce drapeau là et ce drapeau nous est cher ban jàngat nga am ci li nga xam ni moom la sa président wax li ma si wax rek moom mooy comme li mu def nii rek ñun kenn yónnu na parce que parfois da ngay gis ñu bëri dinañ laaj ñan noo nekk seen ginnaaw est-ce que amul kenn ku ñëw finance leen déedéet ñun lii moo ñu soxal pour rek changer suñu dëkkuwaay parce que tey da ngay gis koo xamante ni bii ne man nee naa comme ñun ay jeunes lan amuñu xëy gontul xëyuñu defuñu dara donc ñun ñoo def lii donc ñi nga xamante ni bii ne tey ñu ngi si Elmina da ngay gis ñu bëri loo xamante ni lu njëkk am rek mooy ñu quitté Elmina te teewul fa lañ juddoo fa lañ yaroo donc ñooñu suñ regroupé woon tey yàlla may na leen yenn kii pour man defar sa gox bul xaar président yéen si boppam yéen ñi fa dëkk yéen ko mën a defar président ñëw gis leen dolli leen ci wala dara ñun waruñu xaar dara ñu def ko mais aussi d'accord naa Aminatu ci loolu nga wax mais dafa am loo xam ne tamit que ñii nu fa fal faluñu seen bopp yéen a leen fal askanu ñoo leen fal tey soo demee Elmina askanu ñoo fal maire ba fa nekk député bi nga xam ne moo jógee Elmina askanu ñoo ko fal donc président de la République bi nga xam te mooy jiite maanaam réew mi ñi ko fal waa Elmina doon ci bokk alors est-ce que yaakaaroon ni tey jii ñooñu même su fekkee ne tàppewu leen seen porte dañu war a taxawu askan bi normalement dañu war a taxaw askan bi mais booba léegi gisuñu leen donc ñun tamit dañu war a jóg def ñoom tamit dañu war a gis suñu gisee xëy na ñu ngi defal suñu bopp ñoom xaaruñu leen si dara xëy na dina am beneen mentalité changer pour ñoom tamit ñu ñëw gën a jàppale pour ñoom tamit ñu mën a avancer si kanam wax fa dëgg yàlla man moom li may wax rek mooy nit ki moom bul xaar nguur wala bul xaar dara yow fi nga dëkk yow même bu dee commencé fa tuuti rek nga def. te li ma jaaxal mais est-ce que du ngeen am en général problème boobu souvent su ngeen jógee di dem ci ay nit di waxtaan ak ñoom ñu leen di wax ne leen dem leen ngeen jàng ay xale ngeen. loolu moom bëri na
loolu moom bëri na parce que mentalité ñun suñu mentalité surtout la mentalité mauritanienne dañu xaw a limité wu ci lu bare mënuñu gis xale boo xam ni dafay am vision boo xam ni moom mag mi nga xam ne am na 70 ans amu ko jàll na ba addunaam gaare na ma nga toog nag léegi bëgg a def jàkk ja aller et retour mais mënuñu gis xale bu jóg jël benn yoon boo xam ni yoon la bu mu ci ayib parfois da ngeen ko déggee nan ngeen di doxalee bon ñun moom yàgg nañ ko dégg parce que parfois da ngay dégg nga ni da ngay jóg di yar xale wala dara nit mu la est-ce que yow sa wàllu bopp yaru nga déjà loolu xam nga da nga koy parce que déjà ay xale nga boo waxee ni da ngay yar xale c'est un peu compliqué mais am na benn philosophe buy wax que ni les âmes bien nées la valeur n'attend point le nombre d'années donc man foofu la waxee donc c'est pas question que ni nekk nga pas wala dara donc ñun pour man képp ku ñu gis ñuy def lii ay jeunes lañ nag ñu jàppale su fekkee mënul jàppale nga bàyyi ñu dem mais loolu moom du ñàkk ci association yow ban classe ngay def bon man je suis étudiante bi mooy sama première année maa ngi nekk biologie géologie alors te malgré depuis 3 ans yaa ngi ci événement bi di yëngatu ci APFAS te yàqul dara sa jàng non pour man yàqul dara sama jàng ñoom déjà daf ma gën a encouragé parce que tey jii dama naan APFAS pour ma defal ko dara il faut ma gën a góorgóorlu pour tey jii ëllëg ma ñafe pour ma mën a am dugal lu ma dugal ci association bi donc man APFAS nee naa daf ma gën a encouragé sama jàng wax fa dëgg yàlla voilà très bien donc Oumar su fekkee ni am na ñeneen ñu nekk ci biir ligne bi parce que def naa émission xeltu bu nekk nag monsieur le Foutanké émission bu nekk ci maanaam bi ma commencé ci journalisme ba léegi jëm ci plus de 10 ans jëm 15 ans même je peux dire def naa émission bu nekk waaye émission bi nga xam ne tey jii maa ngi koy def mooy émission bi ma gën a neex ci sama ay émission li ma gën a frappé parce que symbole la boo xam ne tey jii képp koo xam ne jël nga ko ñu lonkal la ko rek war nga def loo xam ni dafa nekk lu am solo lu nit ki war a mën a téye donc je lance un appel aux autorités étatiques de ce pays à aider ces jeunes. Ils le méritent. Ils méritent d'être soutenus. Ils méritent d'être accompagnés. Ils ne cherchent absolument rien. Ils ne cherchent que à éduquer, à sensibiliser les populations de la Mauritanie dans leur globalité. Donc je pense bien que vous devrez vraiment être conscient de vous en tant qu'autorité, en tant que responsable, en tant qu'élu, pour aider ces jeunes-là. Alors, Amadou, avant ñuy dugg ci téléphone bi parce que je pense bien que ne xëy na du ñàkk dana am ñeneen ñoo xam ne daanu bëgg dugg participer ak ñun ci biir émission bi dafa am mbir moo xam ne aussi tamit tey jii war nañ ko mën a taxawal waxtaan ko alors est-ce que yéen a ngi xalaat ci seen wàllu bopp pour essayer au moins wuti ay partenaires ay nit ñoo xam ne daa ngeen leen jéggaani ci réewum Afrique yi di leen jéggaani ci réewum Europe yi pour mën a fexe ba seen association bii mu doon association boo xam ni association bu taxaw la et d'abord balaa ngay répondre ci question bi dama bëgg laaj d'abord la première question bi ma lay bëgg a dugal sa ruxal foofu mooy est-ce que yéen seen association bi tey jii am ngeen seen récépissé. waaw alhamdulilah am ngeen ko. alors tey jii li ma la junj léegi. ci wàllu partenariat est-ce que yéen a ngi ci. waaw alhamdulilah ñun déjà ñoo ngi si dox. parce que déjà amoon na ñu bëri ñu ci bëri ñëwoon nañ si ñun di ñu dig daan leen defal lii daan leen defal lii donc alhamdulilah rabbil alamin fu ñu tegoon suñu ay tànk ba tey foofu lañ koy teg rek donc ñoo ngi koy xalaat parce que fii aussi am na ay organismes internationaux yu fi nekk mais gis nañ ñu si gën a bëri comprendre nañ jeu bu ñuy def mooy lan il faut nga am branlon te loolu lañ war a bàyyi il faut nit ki liggéey foofu wala nit bi nga xam ne day liggéey ci benn organisme mu am ONG am en même temps kii bu fa am. mais est-ce que du loolu moo sonal tey jii Afrique parce que tey jii Afrique léegi dootul diplôme moo lay jox place dootul compétence moo lay jox place ki lay jox place mooy tout simplement koy ñëw ci moom di sa faaga comme ni ko naari di waxee sa faaga mooy ñëw di ko tàccul di ko raay di ko ragg di wax ju neex di ko ximal attaay di bës tànk yi pour nga mën a am dara te defe naa ni je pense bien que ni loolu du ku nekk moom mooy taxaw loolu pour def loolu est-ce que yaakaaroon ni tey jii jot na yéen jeunesse bi parce que jeunesse mooy changer réew jotul yéen tey jii ngeen taxaw jël le destin en main pour que changement mën a am changement nag suñ ko waxee waxuñu jël di sànneek di toj ak di yàq ak def du mu fi jën fii mais comme ni ngeen def nii sensibiliser nit ñi waxanteek nit ñi dem ci médias yi waxante ak nit ñi pour que nit ñi mën a comprendre que ni Mauritanie dafa jot que ñu jot sunu yeneen moroomu réew yi
waaw loolu yëpp macha allah ñu ngi si xeex parce que tey ñu bari dañuy xool APEFAS boo ñëwee rek boo déggee APEFAS wala nooy gisee APEFAS ci réseaux sociaux boo ñëwee da ngay foog ni ay paa yu wax yoo xam ne dañoo ay mustakallaf ñoo fa nekk fekk ay xale alhamdulilah ñoo fa nekk te APEFAS ñu bari dañ koy yenn saa yi dafay am ñuy bëgg xëccu ak ñun ça fait l'occasion ma wax ko tey ñun amuñu concurrent pourquoi amuñu concurrent parce que ñun képp ki nga xamante ni da ngay bëgg jàppale xale wala bëgg jàppale néew doole xamal ni premier nit mi nga jàppale APEFAS la ñun nga jàppale parce que ñun képp ku jàppale xale même bu xale bu nekkee Chine wala. kon au niveau d'Elmina da ngeen am ay des fois da ngeen am ay divergence yu dox seen diggante. si parce que tey alhamdulilah rabbil alamin ñun gis nañu ay mag yi nga xamante ni dañuy wax suñu lu amul ay mag yi nga xamante fi ñuy bëgg a jaxase loolu yëpp déjà am na foofu aussi gis nañu ay jeunes yi nga xamante dañuy foog ne ñun on est là pour ñuy def ak ñoom concurrence donc ça fait l'occasion ma wax fépp ñu fu munti nekk ñun nekkuñu fi pour concurrence ak kenn on est là pour l'avenir de ce pays. jeex na point final. pas autre chose tuuti wax job lu bëri. loolu lañ bëgg def incha allah loolu de lu am solo la. ban message ngay yokk foofu ci li nga xam ne wax na ko parce que c'est vrai c'est pas facile. nga taxawal association parce que en général su ñu leen taxawalee association toujours dana am ay rivalité dana am ay coow dana am ay wax ban message ngay lancé doomu Elmina yi pour que ngeen toog ci benn table pour mën a tamit que jëmale seen mouvement ci kanam. moom benn message laa leen di lancé mooy que ni ñu ñëw jàppale ñu te xam ne suñu jàppalee seen gox lañu jàppale Elmina du ñu kese ñoo fa dëkk boo duggee association bi man bi ma fi njëkk a dugg la première chose ñu ma bëri leen ma wax non bu dugg foofu ñii ay caaxaan moo leen dugg et tout ça mais yow boo duggee ba si biir ngay xam réellement ñii liggéey kese moo leen ñor parce que yaakaar naa ay jeunes bàyyi seen ay yitte naaj bu tàng nga dem di dox di wuti ay quête di dem pour ay loo xamante ne jëmu ci yow mais ci sa ay petit frère ak sa ay rakkaat yaakaar na ñoon caaxaan donc man li may wax rek ñëpp na encouragé ku mën tamit ñëw ñu ngi ñaan dimbal képp koo xamante ne bi ne ñëw pour ngeen nit ñi ñëw pour jàppale ñu vraiment pour ñu mën a changer suñu gox loolu rek laa am lu may wax si ñun. voilà très bien Amadou tey jii gis nañu aussi tamit que doxalin bi nga xam ne yéen a ngi koy dox alors au niveau maintenant d'Elmina. Elmina gis nañu ni comme ni nga ko tuddee sànq am na ay pàcc ak ay pàcc yoo xam ni su timis jotee kenn dootu fa ñeme dugg. d'ailleurs am na ay nit yoo xam ne tey jii koo xam ne sax fii si ñun la nekk fii yenn dafa am wax la ni la est-ce que journal bi mënul teel a pare pour ma mën a teel a ñëw enregistrer mën a ñibbi parce que à partir de 20h ñemetuma dugg si zone boobu. alors muy genre château d'eau ak ñoom ñu fi jën fi parce que agression yi pour ñoom dafa bare foofu. alors est-ce que yaa ngi tudd sànq éclairage bi nga xam ni bi njiitu réew mi ñëwee foofu ngeen wax ko ci semaine mu régler ko mais une partie rek la de parce que Elmina am na ay zones yoo xam ni. loo am fit amoo ñemewoo fa dugg. est-ce que jotul tey jii aussi tamit que kilifa yi parce que du yéen association yi yéen a mën def lépp. mais am na loo xam ni état moo koy def est-ce que tey jotul li ñuy def tey jii ci yenn quartier yi Tabaraxteen soo fa duggee fépp leer. lumière bi bëccëg su puusoo waddee da nga koy gis. alors est-ce que jotul tey jii yeneen quartier yi ñu xam ne Mauritanie su rafetee. c'est pas seulement Tabaraxteen wala beneen quartier mais c'est toute la République. ñoom ñooy am mbégte. xam nga la fois dernière defoon naa benn vidéo ma si laal son excellence ma ni ko erreur bu mu def mooy lan dafa defar lu kawe bàyyi li suuf te xamuloo lu suuf li moo gënoon am important moo ko gënoon mun a may doole. li nekk ci kaw lii te boo jëlee lu mel ni palais de congrès nga def ko ci àll ba fee jël hôpital bi bu ko tuxal foofu jël université bi sànni ko foofu alors ñi nga xamante ñoo ngi fii même bu ñu yeewoo problème seen ndekki sax problème la. tali diggante port ak Carrefour Touré ay pax moo si nekk kon boo jëlee mbiru yaa ñi yëpp nga def ko fee bàyyi fi nga xamante ne ay nit aussi ñoo fa dégg c'est vrai loolu yëpp lu ñu war a xoolaat la man tey su ma ko doon ñaan dara lan laa koy ñaan garde yi nga xamante ni dañ fa nekk Elmina nga leen jël yëpp parce que lu gën a yàq Elmina ñoo ko yàq parce que ils sont trop violents. Les gardes nationaux service de l'ordre là. Oui, les services de sécurité. waaw parce que tey police la ñu waroon bàyyil mu job boobu wala ñu créer ay police municipale. parce que garde ils savent même pas comment parler avec les gens déjà suñ la gisee rek 20h man ama taal moom rey ma 20h moom gënal yóbbu police 20h. parce que mënuma comprendre. parce que daf dul yoon kuy dox 20h nga bëgg ko ramasser tekk ci lan. waaw man nit ñi am na ku ma wax sa heure jeex na man ko man footballuma defuma basket defuma match damay dox parce que je suis libre parce que en tant que jeune man damay dox ba 2h 3h 4h
man ak Samba Niass ak Hamadi Sarr ak Thierno ak ñoom ñun ñëpp dañuy dox ba 2 heures 3 heures pourquoi ñuy dox parce que dañuy bëgg des fois dañuy jàpp ay xale yu ndaw dañoo fakk seen kër des fois dañuy jàpp ay xale yi nga xamante ne dañuy ànd ak ay mag pour ñu leen di defal jeu piste yooyu pour nu ñuy mun a sàccee donc ñun suñ ko gisee duñu woo police parce que xam nañ bu ñu woo police daf koy jàpp bàyyi noonu dañuy toog ak ñoom sensibiliser leen ba heure bu ñu dafa am dafa am rôle yooyu def nit ñi dañuy wax kii de su ngeen moytul naafiq la kii ak police lay liggéeyal kii ak xaakim lay liggéeyal kii ak dañ lay teg si sa der da nga xamal newu foofu donc yow ti obligé ngay moytu yenn yi alhamdulilah tey Tere Camara alhamdulilah ñu ngi koy sant yàlla buujumaan yooyu yëpp buñ duggee foofu di gens lan lay njëkk wax woo leen waa APEFAS woo leen Samba Niass wala woo leen Hamadi wala woo leen ñoom Iba wala ñoom daal ñoom ñooy ñëw génnee ñooñu foofu donc loolu parce que am ngeen affinité boobu ak ñoom. suñu ñëwee dañuy toog ak ñoom est-ce que loolu bi ngeen commencé taxawal liggéey bi ba tey jii am na ñoo xam ni nekkoon nañ ci yoon bu bon boobu ngeen génne leen ci ba mu set wecc. ñun ci biir association bi am na ñu doon def noonu alhamdulilah tey bàyyi nañu aussi am na ñeneen ak ñeneen tey ñun ñu bëgg ngir yàlla am na mbëggeel ngir yàlla nii lan la ñu bëggee parce que dañoo bëggoon nekk si yoon dañoo nekkoon ci yoon bu bon tey grâce à APEFAS alhamdulilah rabbil alamin conseil yi et lépp ñu ngi ñu jàpp yoon yu baax tey. alhamdulilah donc déjà loolu am na foofu. voilà Aminatou gis nañu aussi tamit que ay mbir yoo xam ne yu am solo la suñu ko waxee mooy Elmina ku ko wax maanaam mbënd mooy inondation loolu bu nawet jotee coow day am jafe-jafe day am alors gis nañu ren yi taw bi sax barewul bare boobu mais am na ay moment yoo xam ni askan wi sonn nañu lool alors et gis nañu fi canalisation yu bare ñuy dox ci biir réew mi ban message ngay lancé tey jii aussi opportunité bi nga xam ne am ngeen ko tey jii jàkkaarloo waxanteeg njiitu réew mi nga xam ne mi ngi ñuy seetaan dama leen koy wax mi ngi seetaan nga wax ko exactement message bi nga xam ne moom ngeen ko bëgg lancer au niveau d'Elmina surtout la canalisation parce que gis nañu tey jii ni mu mel dafa jéggi dayo te Elmina kenn waru ko raayee parce que Elmina mooy rare quartier yi nekk ci Mauritanie parce que man falaa màggee nga dugg ci biir Elmina gis fa que ni kër yéen fa nekkoon démb man ba ma nekkee ndaw tuuti dëkk di fa dëkk ba tey ji moo fa nekk dara changé woo alors tey ji ban message ngay lancé tey ji pour ñi nga xam ne lay seetaan moom dama koy wax rek mu ñëw jàppale nu ngir yàlla defal nu comme ni nga wax ci surtout affaire canalisation yi pour parce que léegi kër yu bëri ndeysaan jóge nañ foofu ay boromam dem nañ ñoo xam ne seen ay këru bopp la léegi mbalit rek lañ fa def ay mbalit rek lépp leen fa sotti donc pour man loolu yëpp waru tey boo duggee dina de boo raar nga compter kër boo compter ñaari kër li ci ñetteel ba tamit kër goo xam ne dañ ko fa bàyyi léegi dañ ci ay mbalit ak loo xeetu kii bu leen koy sànni donc loolu yëpp lu koy waral ndox bi moo leen fa jëlee donc dama koy ñaan moom njiitu réew bi mu ñëw jàppale ñu si inondation yi nga xam ne au moins comme chaque nawet bu ñëwee comme 6e waa Elmina dina nekk si jàmm ak salaam duñ am problème inondation voilà loolu Amadou duñ ci dellu si waat ban message ngay lancé au juste pour que li nga xam ne moom moo jëm ci mbënd mi parce que 6e moom wax dëgg yàlla ñi fa dëkk ñi sonn noonu trop surtout man moom soo demee ba di ma wax ak moom man li ma koy njëkk wax mooy lan ko na xam ne ñi dëkk Lixaar ak ñi dëkk Tabarakzeen ak ñi dëkk Elmina ñun ñëpp benn carte d'identité lañu am mooy carte d'identité nationale bi mooy suñu carte ñëpp ay Mauritaniens lañu. et benn drapeau ngeen am mooy drapeau bi ngeen ma takkal tey. donc maanaam. ñu ko voté loon mu nekk président ak ñu ko voté loolu yëpp jàll na tey mooy président de la république. ñu koy ñaan du ñaan lu mu war a def la. obligation lu mu war a def la ci commune Elmina parce que gis nañu premier tour deuxième tour troisième tour tar na si ñoom maanaam. defuñu fu woon dara loolu moo tax mu métti si ñoom donc maanaam bu ñu buggee tamit lii ñëw si kanam li neex si ñoom waa Elmina dofuñu mais est-ce que yaakaar naa ni daan ko defar parce que Elmina le parti au pouvoir mosu ko gagné wala bokk gëj na ko gagné bokk gis nga man maire Elmina bii musuma benn yoon laa ko mos a gis mu defal ma service bi nga xam ne du ma ko mos a fàtte ki fa nekkoon non ki fa nekkoon ak papier bi man laa jàppee parce que kooku mobile la musul def dara musul yëngu ki fa nekk ku ñu fan léegi kii benn yoon laa ko mos a gis en 2017 benn geste la ma defal au nom de l'association mu wax jour boobu laa ko gëj a gis et alors que ba tey xaw ma ko jàppale wu ma ko gisuma ko xaw ma ko dafa la defal geste daf ma defal geste balaa sax muy door a wax mbirum mairie donc tey maa ngi koy féliciter yàlla na lu mu yéen yàlla na sedd ci moom. da nga yaakaar aussi tamit que mu bañ a soppeeku bañ a changé moom man gëmoo mu soppeeku parce que déjà ñi ma gis. politiciens yi sa waay amul du doy waar de. non ñu ko entouré parce que gis naa fa ay maman yu baax comme yaay sunu benn xarit muy. yaay waaw sa waay gaa ñu doy waar de gaa ñu sunu tooyalee seen mbuus rek ñu soppeeku. Mauritanie duñ gaaw soppeeku de.
mais kooku xëy na am nañu te nga yaakaar bañ si moom incha allah bañ a gaaw. non dañ koy ñaan rek dañ koy ñaan ñaan rek lañ koy def si leen man may toogaat fi waxaat ko incha allah. mais am ngeen yaakaar ci moom. am nañu yaakaar si moom jóge na population bi. jege na ko parce que gis na ay image yu rafet image fu mu solee blouse mu ngi football ak jeunes yi et tout cela donc alhamdulilah rabbil alamin yàlla na cat bañ ko jàpp rek yàlla na ko yàlla defal sutura. te gaañu te ay lobby bañ ko wër parce que Mauritanie moom soo jiitoo ñay nekk sa gannaaw ñoo lay tënk ba nga xam ne doo mën a yëngatu. voilà alors donc li ñu xam naa ni des ci waxtaan wi barewul je pense bien que ni waxtaan wi tellement que am na solo téléphone bi sax ubbi nañ ko waaye fu mu nekk fi nii li gënoon am solo mooy ñoo ngi koy waxtaan Omar su fekkee ne am na ñu nekk ci ligne bi nga dugal ci benn téléspectateur rek ñu jox ko mu wax nu xalaatam après su ko defee ñu soogaam di tëj émission bi képp koo xam ne mi ngi ci ligne bi rek Omar nga bàyyi ko mu dugg ñu soogaam di tëj ak moom alors léegi tey jii xeltu dalal na leen ci téeméer ak juróom fukk ak ñetteelu émission bi mais fàttali ni même anniversaire u xeltu bi nga xam ne ñoo ngi koy wàcc incha allah jëmale ko xëy na le 9 février si kàttanu yàlla yéen moom vous serez les invités d'honneur bu émission xeltu association boobu moom kooku moom dañ leen di dalal jël ay carte invitation jox leen oui asalaamaaleykum allo salaamaaleykum Jandaal maa ngi lay nuyu di la ziyaare di nuyu xale yi di leen ziyaare di leen ñaanal yu guddi fan ak jàmm maa delluwaat Abdallah Babacar naam xam nga li ma gën a neex ci émission bi tey maa ngi toog sama néeg Arafat di la seet nga toog jël drapeau national def ko sa kaw lii franchement parler c'est pas n'importe qui moo xam ça veut dire quoi ndax yow di nga ko def tu n'es pas à côté du président de la République di nga ko def tu n'es pas à côté d'un meeting di nga ko def parce que franchement parler tu sais ce que ça représente. Tout à fait. Je remercie aussi beaucoup le petit qui est à côté de toi. Ouais. Qui a eu l'initiative mu jox la ko. Man topp naa sa émission yëpp. mais émission bi tey liñ si yëg. non c'est vrai sama xol dafa sedd. non tout à fait tout à fait. ndax sama gisee xale yu mel nii. yore initiative bu mel nii. bañ a dugg ci problème politique ak tiraillement yu nekk ci biir. ñuy wax dëgg ndax franchement parler sixième Arafat Dar Beba PK boo seetee da ngay yaakaar ni ils ne font pas partie de la capitale de la Mauritanie alors que lumière yaa nga fële goudron yu rafet yaa nga fële lu rafet nga fële comme li ko xale bi waxee léegi université bi c'est les enfants du PK sixième cinquième ñoo fay jàng. Ils se réveillent à 5 heures du matin pour se déplacer jusqu'au Carrefour Madrid pour jël fa car dem fële hôpital cardiologie bu ñu def fële ki fay faju ji c'est des citoyens lambda yu jóge sixième ba Dar Nahim ba Tujuni ñeneen ñi ñëw ci clinique yi li ñuy fajoo il est temps ñi les responsables ñiy jël ay décisions di jël ay décisions yi nga xam ni c'est valable Aziz va partir demain. C'est la jeunesse qui va rester ici. C'est les pauvres qui vont rester ici. Et je vais te dire une chose. La majorité de la population mauritanienne est pauvre. C'est à peine 5 à 7% qui peuvent aujourd'hui arriver à rejoindre les deux bouts. Donc, malgré remercier, merci beaucoup. Et remercier ces petits-enfants que je prends comme mes fils. Et je leur dis éloignez-vous de la politique, éloignez-vous des tiraillements, prenez soin de ce que vous dites. Il ne faut pas qu'on vous prenne des mains si vous réussissez, parce que si vous réussissez, il y aura un homme politique qui viendra vous prendre et ça va gâter ce que vous êtes en train de faire. Merci beaucoup. Vous êtes là en train de montrer que la Mauritanie est multiraciale. Très bien. Et la Mauritanie, c'est pas une seule couleur, mais la Mauritanie, c'est toute une population noire, tout à fait blanche, tout le monde, wallahi. Et comme je le dis souvent, à bon entendeur, salut. Salut, très bien. Merci, le message est très fort. Foofu la ñuy tëjee man émission bi ma bàyyi leen kenn ku nekk ci yéen mu tàggoo ak mbokk téléspectateurs yi déjà wax naa ko te moom Abdoulaye bii di dugg nii fidèle auditeur bu xeltu la mais masuma teganteeg moom bët mais li ma frappé mooy li mu wax léegi moom laa wax sànq nee naa masuma def émission ba yëg ko bi muy wax ni sama yaram mi ngi daw parce que lii tey jii lu symbolique la c'est pas du lu tuuti
du lu ndaw du lu ñuy fooyee kii mooy sunu identité mooy ki nga li nga xam ni kenn ku nekk war nga ci jàpp pour mën a fexe ba réew mi jëm ci kanam et je pense bien que le dernier message que je lance c'est au président de la République monsieur le président de la République xale yi dégg nga wolof laa lay wax recevoir nga leen waxtaan ak ñoom boole leen ak nit kooku benn yoon la gisante ak ñoom ñaareel ba mu tëj buntam je lance un appel monsieur le président de la République nga recevoir xale yi nga dimbale leen taxawu leen parce que lu ñuy def fii yow lan ko defal Mouride lan ko defal parce que y a une institution bu njëkk et je pense bien que ni le message est bien entendu alors Amadou Aminatou yan message ngeen di tàggoo pour ñu tëj émission bi. waaw man sama wax bu mujj lan lay wax njëkk wax maa ngi lay sant bu baax di la gërëm aussi parce que man moom si samay référence nga bokk parce que man maa la bëggal sama bopp donc yaa xam ne nga bëgg yàlla na ko yàlla defal incha allah donc suñu leen gisee yéen rek incha allah duñu mës a tiit ci dara donc maa ngi lance appel aussi sama morom jeunes yëpp maa ngi leen di wax bu ñu xaar ci kenn loolu dul xaar bu ko xaar donc li paa bi wax bis bi 6 heures lay 5 heures du matin la war a dem yeewal 4 heures pour yow jamais 7 heures donc ñi nekk Elmina ñi nekk fu ñu mënti nekk man maa ngi leen di ñaanal nañu xam ni APEFAS du amatal amatal kese mënul sax yëngal boppam saxandement mbirum APEFAS membre APEFAS yi fa nekk yëpp macha allah góor ak jigéen ñun ñëpp ñooy liggéey li ngeen di gis xëy na man maa si gën a fës xëy na man maa si gën a bëri wax rek may mel ni sëkku maa ngi jiitu mais nag nañu xam ne APEFAS jeunes yi nekk sama ginnaaw ñooy APEFAS ñoom ñoo ëmb APEFAS tey maa ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp ku nekk si ñoom moo xam lu mu bëgg yàlla na ko yàlla defal mag yi ñaanal ñeen suñu diggante gën a yàgg ñaanal suñu objectif mooy lan ubbi école APEFAS ubbi centre orphelinat APEFAS loolu mooy suñu mbébét incha allah donc am na loo xam ne laajuma la ko sax balaa ngay jeexal dama gis nga posté keroog ci Facebook sa page Facebook nga def ni dafa am benn international mauritanien bu leen dimbalee une somme d'argent waaw kooku tamit suñu jeune suñu morom la kooku bu mu ñëwee def ma jooyloo sax parce que man Dakar laa nekkoon di def formation di def en même temps football formation audiovisuelle laa doon def donc sama rêve moo doon lan nekk footballeur et di jàppale ci mbirum social moom bu mu ñëwee mënuma man dama nekk pro dama nekk footballeur tey mënuma xaw ma lan laa war a ci jàppale donc APEFAS rek laa gis ci réseaux sociaux macha allah donc lan laa leen mën jàppale ñu wax ko mën ñu suba seet si leen ma non tey si ngoon seet si leen ñu ñëw wax ko mu jël 300 000 gaa jox ñu ba pare mën bëgguma nag sama tur fenn dem leen ko ñaan dama ko def ngir yàlla ak ci jëm rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. mais ko def lu baax ñu wax ko. ñu wax ko. très bien alors Aminatou pour ñu tëj émission bi. voilà di la remercier rek di la wax vraiment ñu ngi lay remercier bu baax a baax di wax nag yéen waa 6e yéen ñëpp laa gis naa yaakaar naa ko xool ci tonton Babacar macha allah tey di nga def doomu Elmina macha allah waaw tey gis nga école 9 de. jàng collège Elmina. gis nga fi mu génne yëpp macha allah tey gis nga ni mu toogee nii donc yaakaar naa tey jeunes yëpp ko xool tey. ñaan na yàlla tey dem ba mel ni yow alhamdulilah rabbil alamin parce que tey nekk nga référence ci sunu gox tey jii xanaa li ma leen di wax rek surtout parents yi gën leen xoolaat seen ay doom jàppale leen xale yi gën leen sensibiliser ngir yàlla jigéen ñi tamit ñun moom ñu ngi seen ginnaaw képp koo xamante ni bi ne am nga problème APEFAS ubbi na ay portam ñëw toog waxtaan c'est vrai ay xale la mais yàlla may noonu xel boo xamante ni bi ne am na si luñ ko di nga boo ñëwee moom dinañ toog waxtaan ak yow di wax nit ñi gën a jàppale kii bi social nen moom avant tout ay jullit lan te jullit moom dafa war a jàppale moroomu donc loolu laay tëjee di la wax merci beaucoup. Merci beaucoup Aminatou Mohamed Sidi man maa am mbégte ma am contenté parce que vous m'avez certainement impressionné parce que maa ngi lay wax sànq ni la calme nga de ba émission xew ko fi toog bu calme waaye fu mu nekk nii dafa mel na yow da nga ma doon nelawal donc maa ngi lay gërëm di la sant bu baax a baax parce que vraiment lii fierté la ci man ma gis tey jii sama ay jarbaat sama ay doom tey jii taxaw ci taxawaay bi Amatal du ma ko wax lu dul tout simplement dama koy ñaanal yàlla ñaanal ko yàlla may ko réussite may ko fi mu bëgg egg mu egg fa mosuma sàllool fu ma waxanteeg tonton la may wax ñëw na Dakar benn voyage tasante fa ak man jël téléphone am gëstuma ba gis ma fexe ba waxante ak man ci téléphone donc mu nekk koo xam ni war nañ ko jàppale comme lu ma lancé message bi rek au président de la République moom lay lancé tamit ko aux bonnes volontés de ce pays que ñu ñëw taxaw jàppale lu mel na kuréelu APEFAS bi parce que jar na ñu jàppale leen en tout cas li mu leen mën a xamal mooy man tant que maa ngi ci média ñi ci yëngatu
xam leen seen Baye Fall la maa ngi leen di taxawu ci lu ngeen war a def ma taxawu leen lépp lu ngeen di yëngatu dinaa ci taxaw def sama kéemtulaay kattan parce que comme ni ma koy waxee ñun lu nu gëm mooy dignité lu nu gëm mooy gëm-gëm ñun kenn corrompre nu kenn mënul waat te tamit que ñëw mas nga ñëw toog ak ñun di nu buux dara kenn mënu ko waat man dama koy wax fii ci télévision ñëpp di ma seetaan kenn mënul waat ni mas nga toog a rox jël Babacar Naam jël benn som ni que am li toogal nga téye sa gémmiñ te ku ko def tamit sa toroxte ngay gis parce que man comme ni ma koy waxee kenn ci àdduna gannaaw yàlla ak yonent bi mënoo corrompre su fekkee ni V8 lay dawal ndaxte corruption moo tax ma koy dawal ma xam ne du ma ko dawal kooku kon Baye Fallu askan wi laa lépp luy doxal Mauritanie lépp luy doxal réew mi ci laay nekk suba ci laay nekk ci yoon guddi ci laay nekk bëccëg kon may ñaanal ñëpp jàmm di gërëm di sant bu baax a baax le Foutanké mon réalisateur l'incontournable Oumar Diop di gërëm bu baax di sant bu baax aussi tamit également le berger Mouhaj Diallo di gërëm di sant bu baax nag bu baax a baax ki nga xam ni mooy Moussa Kane ci liggéey bu am solo boo xam ne mi ngi koy def ak man à chaque fois que besoin taxaw rek day bàyyi lépp ngir loolu mën a réussir ñu leen jox daje incha allah talaata bële ñu jëm ñu ngi fi invité beneen kàngam ci réewu Mauritanie xeltu la ci 153e numéro yàlla def jàmm ci biir mi yàlla muccal leen muccal nu digal nu ci géej xewal asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.